aywa alhamdulillah ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw laaj yi nga xamante ne jot naa rot laata ñuy dem kon ñu tontu ko bala ñoo dem. bi ci njëkk mooy mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne li nga xamante ne moom lañ tuddee ayatul wilaya chia yi tudde ko ayatul wilaya ñoom ñoo ko tudde noonu muy innama waliyukum allahu wa rasuluhu walladina amanu alladina yuqimuuna alsalata wa yu'tuuna alzakata wa hum raaki'uun nga xamante ne dañuy wax ne Ali ibn Abi Talib aaya boobu ci moom la wàcc ñu ne waaw gi nga xamante ne moo ñëw ci wahum raaki'uun nee na ñu bari dañuy werante ndax jumla boobu jumla xaal la bi maana dafa jokkaloo ak wa yu'tuuna zakata maanaam ñoom bu ñuy joxe azaka day fekk ñu rukoo ñu daal di cay indi nettali boo xam ne Ali ibn Abi Talib dafa nekkoon ci ab rukoo daal di sarxe ab jaaroom boo xamante ne da ko jox benn miskin fekk mi ngi rukoo nga xamante ne laaye boobu kon ci moom la wàcci loolu ñi nga xamante ne ñooy boroom xam-xam yi wax nañ ci wax ju bari waaye ci gàttal waaw googu du nekk waaw xaaliya naka noonu jumla boobu du jumla xaaliya bi maana bu fekkente ne dañoo wax ne jumla xaaliya la kon ki nga xamante ne dafay julli di saraxe wala muy génnee asaka di ko joxe fekk mi ngi julli rukoo moo gën koo xamante ne deful loolu ndax yàlla dafa tagg ñooñu bu fekkente ne da nga koo firee noonu yàlla dafa tagg ñi nga xam ne dañuy julli waaye dañuy joxe azaka ci fekk dañoo rukkoo ñuy saraxe wala ñuy joxe azaka nga xam ne ñu ngi ci rukkoo bi kon ñooñu yàlla da leen a tagg kon boo ko firee noonu kon joxe azaka fekk da ngaa rukkoo ci biir julli moo gën te loolu boroom xam-xam yépp booloo nañ ne xam ne loolu bokkul ci julli te bokkul ci liy defarug julli te bépp jëf wala jépp wax joo xamante ne bokkul ci julli bokkul ci liy defarug julli bu ko nit ki defee sax moom ak julleem dafay yàqu kon loolu jubul ci am piri waaye jubul it ci àtte bi nga xamante ne mooy àtte julli waaye kon waaw googu nekkul waaw goo xamante ne dafa nekk waaw goo xamante ne waaw xaaliya la ndax maanaa ma cay tukkee maanaa lay doon moo xamante ne mu jubadi lay doon amma tudde giñ ko tuddee ayatu alwilaya ñoom am na weneen am na aw saar woo xam ne dañ ko tuddee suuratul wilaya saar woowu moom nekkul ci alxuraan nee nañ saaba yi ñoo ko bokk na ci liñ tuumaal saaba yi ne saaba yi ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoo ko dindi ci alxuraan boo demee ci seeni téere da nga gis saar wu muy saar wu gudd wu xaw a gudd woo xamante ne arab ya damm lool juuyoo lool wuuteeg lool ak alxuraan yi sunu borom ji nga ci niñ ko tëggee ak ni mu tëddee maanaam nga xam ne boo koy jàng daanaka reeda lay jàpp moom saar woowee ñu tuddee suuratul wilaya kon boobu bokkul ak aaya bi mbokk mi laaj mu nekk ayatul wilaya kon loolu moo aju ci waaw googu kon liñ ci wax ci Ali ibn Abi Talib ne ci moom la wàcc riwaaya boobu ñu ci indi dara wéru ca amul dara lu ci wér alxaafid ibnu kathir bi mu indee laay bi ci ab téeréem ginnaaw bi mu waxee riwaayaat yi nga xamante ne moom lañ ci toxal yépp gannaaw galam ca teg mooy lan moo di ne lépp nee na dara sexu ca nee na wa laysa yasixu shay'un minha dara sexu ca li daafi asanidiha wa jahalati rijaliha ndaxte asanid yépp benn wéru ca waaye góor ña nga xamante ne ñoo ko solo kenn xamu leen kon loolu kenn du ci sukkandiku jàpp ne ci Ali ibn Abi Talib la wàcc barakallahu fikum